ci rap ñi fi génn projet pop lay noxu tay si gat halima jinne lay bi ndé raw xanu sam xaroos message yi may véhiculé munul gatchel xoroob sa yorabe yëngal aras fenal di dam molos man may xudar yonenti rap bi tay dina su jot mbedd moma wolu jox ma flagam jofel bi nek sama xol bi fess na placeam ku gatt xel ne ko soxlawuma xalaatam gore bi fey ci geju nguru yalla fala jam hip hop du mossa de senegal tank maangi dundu rangu yenu di nek penc dekilat ci ay tundu ku amul fatxu me tej gatam te moytuma tangal lañ ma don naxé ci rap ma bañ ne maccuma mala may mbotu hip hop yo tok su duma kil lavage de cerveau lay defal ñi rap di ko metil business bi na ko té at yi ñew maangi investir musique du saga xural baat raconter ay bêtises hip hop bi mo ngenté gaay ju dobir daaray coach jangi len olof sien ku rap xamné daaray coach lyrics yedis même suma koy bindu mu woyof dama dexe ñu tax bay duggu geewu gende dingeros mbedd bi man xamé na ma musuma tepp étape saifa la doon wacc ak ay mbolde yu may tapé tar succès wu sexe bo amul xel man nga fataawo riel nga rap bi fayul bo respect na tax ba fataawo rap moma yomb motax may bindu lu melni lem c'est daayu diina man ta bañ tangoru blasphème yalla xamna bigi ak tupac musuñ ma yem rappeur yi melni eumbu fot na yem bala ma len di lem man bi may nek lyricist rapajo bawagul bi may nek lyricist element rabagul bi may xam luy daaju bon sa mc rabagul alif la kamale si ten kon bu laaj du tax bawagul man siw du tax may sujotel manat wala ubal fexel depuis sa xel kelum banadu pour football rappeur yi passé gambi te sen son dougul tougal carrière fak man si lay du romb pas de beud deubel genna sa classe mais duñ ko tontu comme message orange heureux nga waw na beul sa bo feñé ci insolence si limay gëna nek xam kan mo sa vey jonas té lah bi su don carte neger ni amna bureau lonas limay debu mok fak ma joxé ay cours gisso sama image vecteur bi amul contour taju studio pour nara ubi ay your sama tour dina wër comme sa fouru sené cartour na len bettu comme pontu bi wedd da jésus christ changer mboye bi apat benen gelaw sama brise hep limay job ñaan yalla doli ay bis taxi nañ jégg ñu gumba ñëpp nañ gis tax ba légui takago ñor bo rotti rew na bum xambal sa xel sa xara go jot na nga def ci pop bi dom dala nga yor ta saré ko bs2m nga nek rom kamilan nga xaré ko patience bu yago du la bari bar bourle bousse bo yu bari ber bande bi bonde ci bit bereng le bir di ber da ngay nan air bo jaay sa projet marché ngelaw bo may sanni xer fek nando lo xow bu geeraw rappeur yi tela yew ma len traine law yombu lal xamulo sa ñeek mota ma xamne sero sen rabbe bari dof motax ma nek fan ku duggu ci man djum nga ba def so fan mc bu positif ma war ko confiné na la quarantaine ci bit nga xamne ngandi confiné rang muy gaaw comme from lahira serigne bi in the place to be jëlal sa carte d'aire represent senegal gero moy tew sa gaming bengi fur valié kew relève ali yen lacc ñu bari yo mis nañ ay sanni pic da ngeen bari yo barrière xorondom meunta tende ran ce mc mo ngi buxante cabine day la fay beureng no def encaisser boy comme da ngay maran limay rebo xoot pour nga dégg fo nga tendereng yago fo weri mi boy depuis tout petit flow bi ngay rabé gëna noy baña ciopati si kaw lay tok ko mbaxne ko pati sa gel du yow man la def ciopati ngay gaw lo boy di fecc jogati like omg bi lay doto ko defati sobatil sabatil soruma di sous rabbi da de geur nako dalte ko si bitu cius munti kus dugal cabine garab genne chokus man nga fen bul fi lay sarab genne si douce ben ben man kesse ma len di news semé terreur à la base wowe mo George Bush min dan bu tiaga du ligé galé ibadu deug galagn bi rek tay bu fekkon ibadu teug MC ci dañuy fen luñ la wax ci son du deug daano len di rew luy sen yaram comme ku juddo ci eug so baye wul yalla sa bop do xam ci li nga japp pass pass bu deuguer mo lay tey ci yoonu wut ijab reccu bu ti ci xol bu fess man nga ci tour rangogn tunni ci bis.